sëñ Amsatu moom sëñ Sohaybu mi mu ngi ni toog sëñ Abdul Xadim ak ñi mu àndat ñëpp nga xam ne jëloon nañu fi kaddu ba ñaanal mbooloo mi ñu ngi toog di teewlu ñuy siyaar kilifa yi yëpp rek bàyyiwuñu kenn di dalal sëñ Amsatu kuréelu Bambey ñoo wàccoon léegi njaareem topp ci waaye Mbakke Bawol it ñëw nañu leen di dalal Thiès ñëw nañu ñoom it ñu ngi leen di dalal ak mboolem kuréel yi fi jaar yëpp rek bàyyiwuñu kenn ñoo ngi dalal ñëpp di leen ziar di ñaan suñu borom dëgëral kolere gi bégg nañu lool wax dëgg yàlla jërë ngeen jëf bu ko defee ñi nga xam ne kuréel gi nga xam ne ñoo ko sëñ Xaadim Gueye dañu fi amal bés ci mbaar mii le 10 waaw bu ko defee jërë ngeen jëf le 10 décembre fii ci mbaar mii lay amee sëriñ Xaadim Gueye ak mboolem soppeem yi yëpp rek ñoo koy amal fii le 10 décembre ñu bàyyi ci xel bu baax kon bu ko defee ñu bokk maase teewul bu baax sëriñ Amsatu mii toog ñu koy ñaan bu baax yàgg ak weer mu week nun ci sëriñ beeg xasida yeeg bés bi incha allahu ñu bokk commencé teewul bu baax a baax te wàññi coow li dañu ne ganug waxkat ku ko am li nga koy déglu li nga koy dimlee mooy déglu kon ñoo ngi tuubal ñëpp bismillah bismillahi rahmaani rahim barkeb Cheikh Abdou Lahad yaa xayra munsilin waqa bi xasbala wa xayra munsilin xaba bi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa sayidina muhammadin wal ali wa saxbihi fi lxaali wal maali kama bika staaza min seytaani wa nawara alquluba kal awtaani wa fihi barakta wa fi saxaaba wa alihi wa matari saxaaba barkeb Cheikh Abdou Lahad salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi fi taw yëpp mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér wala mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko mboolem njabootu sëriñ bi di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp di nuyu kilifa yi nga xam ne itam ñoo nekk ci jataay bi ñëpp waaye di jaarale suñuy siyaar suñu nuyoo sëriñ Abdul Xadim mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Amsatu mi ngi toog ci jataay bi sëriñ Amsatu yabal ko mu ànd ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci kër ga yaakaar naa si jibital leeraloon na ko sànq moom it fu mu teew rek mel na ne sëriñ bi moo fi teew kon day mel ne bis bi kon ñor na sëriñ bi lool ci ñëw gi nga xam ne yabal na fi doomam mu ñëw teewal ko fi seen digganteeg si am sa nag yaakaar naa yéen ñëpp xam nañ ko fi ne ci lépp loo xam ne yéen a ngi ciy dugg ak lépp loo xam ne ma ngi ca nekk ngeen ànd ci nekk ca ak moom loolu moo waral fu yëngu bi xewee rek mu yebal ña nga xam ne ñoo nekk ca kër ga ak ca daara ji yëpp ñu maasi ñëw ànd ak yéen bis bi loolu nag li ma ko mën a jàpp mooy lu Sëriñ Tuubaa gërëm la ndax si yéen sutu ndawam du dem fu Sëriñ Tuubaa gërëmul moom it du teg tànkam fu Sëriñ Tuubaa gërëmul ma jot ne bu fi yónnee woon ay kàddu képp wala mu yónnee fi ñeneen day sët waaye bu fi yónnee doomam loolu wane na ne kon bis bi mel na ne fonk na ko lool waaye moom ci boppam xaside yi li mu ciy faral di wax mooy day wax ne xaside yi fu ñu koy jànge ak fu ñu koy toppatoo jàpp na ne ñooñu moo leen war a amee ab añ moo leen war a amee ab reer moo leen war a defal luñ bëgg lépp ndax Sëriñ Tuubaa moo koy liggéeyloo ci xaside yi kon ñi ngi maasi ñun ñëpp maasi ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi maandu ko wér ba li mu ñëwee ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xaside yi yëpp mu def ko nu ko bëggee jaarale nag nuyoo yi ak siyaar yi yëpp ginnaaw bu ñu ko jaarale ci Sëriñ Abdul Xadim Sëriñ Ilimaan Diouf mi nga xam ne moo jiite kuréelu xaside bi fii ci Réfane ak li ko wër ñu ngi fab suñu nuyoo ak suñuy siyaare yëpp dugal ko ci biir siyaare bi sëriñ bi ak nuyoo di siyaare jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ñëpp muy bis bu réeré wax naa ko léegi
bisub sibbiru bis bi ñuy faj sibbiru moo ne ba tey sibbiroo ngi fi fajoogul ba léegi ba fi ne sibbiru mi ngi fi ba léegi amaguñ ci ndam bis bu set nga gis bis boo xam ne dañ ko jegleel ab feebar di màggal bis ba ngir feebar te mboolem xeeti yooyu yëpp xasida yi saafara la ca yooyee kon jàpp naa ne bis bu xasida moo gën a màgg ci bis bu ñuy màggal mu mën a doon tey suñ borom ci boppam moo wax ne day màggal xasida yi Sëñ Tuubaa ginnaaw suñ borom nag mi nga xam ne moo sàkk Sëñ Tuubaa sàkk xasida yi sàkk mbindeef yëpp lu dul moom di mbindeef ginnaaw moom xasida yi àgg na ci moom mu koy màggal kon fépp fuñ koy tàntale di ko fay jéem a màggale jot nañ ne dañuy jéem a xencu jéem a gën a bëgg ak foftandiku màggalu suñ borom googee ak màggu xasida yi waaye mënuñu ak sax daya màggu xasida yi waaye dañuy feeñal suñu yéene loolu nag def kii ñu koy defe nii ak ni ñu ko defee pësséef bi ñu ko defee bi ñu koy defee rek kemtulaay ni ñu ko defee ci pësséef bi noonu lay kawee ndax xasida yi ñii nga xam ne ñoo koy organiser di ko def li ci mat a bàyyi xel te mu bëgg ko njëkke mooy bennoo gi nga xam ne moo war a am seen biir bennoo gi war a am seen biir ndax fi ne boo xoolee bayit bu nekk ay baat la waaye baat bu nekk baat ba ca topp boo ko xoolee da nga xam ne baat bii rek moo waroon topp ci baat boobu fi ne ci misaal boo nee Imraama Xilman ci ñi xam Sëñ Tuubaa dëkk dañu xam ne Imraama Xilman loo fa teg awraama xulman yàq nga ko awraama xulman nit awraama sulman képp moo ca war a tege te it moo ca waroon a tege moo tax sëñ bi teg ko ca awraama zulman nit moo ca war a tege baaxee li xaay yi doog a ñëw baaxee li xaay mënut a am mukkut awraama sulman dikkut noonu la ko Sëñ Tuubaa teglee noonu nii lay war a fexee ba suñ xol yi booloo noonu tegloo noonu nekkee noonu ba mooy tax lu ñu yëkkati mën ko daal ndax dajaloo bi nii baax na lool waaye li gënal Sëñ Tuubaa ci ñun mooy suñ xol yi nekk benn koo ci gis morom ji koo ci gis morom ji boo ko xoolee boo ko kaataa mu yëg ndax loolu la waxoon si yéen sut jaxte Sëñ Tuubaa daa waxoon si yéen sut ne ko sama sang ba mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee na maa moom noo xam ne fii ma waxee yow sama jaxasoo àgg na ci moom foo xam ne li ñuy wax kaata boo ma ko defoon mu yëg soo ko kaata woon moom man ma yëg ko soo ma kaata woon moom mu yëg ko foofu la àggal moom lu ko waral mooy dafa fob léppam dugal ko ci biir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jumlatu maali wa midaadi wal xalam haddiyatan lil Mustafa babi neexam daa fob léppam dugal ko ci biir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko dahara niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuhi wa jusmaani wa kulli bila su desal dara moo tax mu ne mbootu mu ngeen may xalaat ma boote te mu dul mbootum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ngeen ma bootee ca mbootu ma dagg ka ma doon boot daan ku dul Yonent bi xajul ma sa ginnaaw baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul loolu Sëñ Tuubaa moo ko bind wax Sëñ Tuubaa xajut ci ginnaaw kenn ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon suñ dee màggal bisu xasida baax na lool képp koo xam ne xamoo dayat li tax ñuy def yow da ngaa war a toog waroo ñëw bis bii bisu fajuk aajo la bisu gore la bisu dajale mboolem araf yi Sëñ Tuubaa doon wax ak boromam bis bii moo ko waral te mu ne kenn ku nekk yaa ngi sol la la soog ku nekk yaa ngi sol la la soog xeeñoo la la soog sol say lonet toilette ba jekk boo lambee sa poos daj ci dara ba noppi Sëñ Tuubaa def ci sam xel sa baat neex jàngkut xasida bu baatam neex muy jàng bu mu jàpp ni mukk baatam boobee moo neex xasida yi ci boppam mooy ak lem boo xam ne boo ko nalee la cay tokki ko muy dugg ci sa biir làmmiñ bay génn waaye bari na jàngkatu xasida bu neex baat lool bu doon way du neex baat waaye xasida yee neexal baatam ba mën a jàng kon wuru cee gis boppam benn yoon Sëñ Tuubaa dafa wax ne ni may sàkkee sama xasida yi noonu laa sàkkee ñi koy jàng kon képp koo xam ne jàngkatu xasida nga yaa ngi roy Sëñ Tuubaa ci jàng xasida waaye Sëñ Tuubaa nu mu ko doon jànge moom nu mu ko doon jànge am na ci xasida yoo xam ne nekkul ciw këyit am na ci xasida yoo xam ne Sëñ Tuubaa bind ko ciw këyit te moo ne xasida la xam nga lu ko waral dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu ne ko damaa mar ci géej gi damaa mar a naan te say xasida képp moo mën a màndal nee na ma jël sama xalima sot ba tàmbalee bind mu ne ko day yàgg ndax mar yu ëpp na ci man bay boo ma ŋaang rek ngay jëriñ nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ŋaang rek nee na may jëri samay xasida ba mu màndi mu ne ma doy na nee na mu bàyyi noonu xasida yooyu kenn gisu te lii ma la wax yomal xiyaam dina ñëwaat kon
xasida yi ak fa mu ko doon jànge bu fekkente ne ñun ci suñ bopp nag ñu ngi tal suñ bopp moom suñ bopp ci jàngin wi di ko jànge nu mu ñu neex di lekk la ñu neex di naan la ñu neex di toog fa ñu neex war nañoo xam la ñu may loola ndax maam Cerno Birahim nekk na ci njéeréem kuréel bii di jàng bi kuréel bii jàng ba yàgg maam Cerno mel ni koy fettasu ba yàgg ñuy jóg di wër kuréel bi sëriñ bi di ko xool ba yàgg mu ne ko Cerno xanaa li ñuy wax daa neex ci yow mu ne ko waaw Mbàkke neex na lool mu ne ko ana nu mu neexe mu ne ko damaa xamut ñu koy jàng la damaa xamut wayeen wi la damaa xamut ba xam tëraliinu xasida gi la damaa xamut ba xam xalima gi ko doon yenkee wala am déet sëriñ bi ne ko lépp a nga ci biir de waaye da sax teg dara da ko ne Cerno de loolu yi neex ci yéen ba mu tàqale ko yéen seen sago mu ne ko waaw mu ne ko fa ma ko doon waxe keneen kuñ fa yóbbu woon ku dul man da nga tala wax leneen lu dul lool kon Sëñ Tuubaa ba muy nekk ci géej ga waxu fa woon lu ko fay jëlee ci coobare boppam la nekkee woon te xasida yi bare bi mu koy bind ci ñàkk moroom gi rek ñàkk moroomuk saayir gi buñ ko doon leeral ñàkk moroomuk Sëñ Tuubaa saayir kese waxuma la baatin waaye saayir laa amul morom ndax juróom-ñaar fukki at ak juróom moom lañ wax ne moom la fi nekk juróom-ñaar fukki at ak juróom yooyu am na koo xam ne dund na juróom-ñetti fukki at bind benn téere boobee jëmut ca yàlla at mu jot ñu def direct ci télé yi di ko màggal ngir man kooku dafa def ab téere nga xool kon Sëñ Tuubaa ñaata téere la def ñu ne kon kooku daawul bind daawul jàng daawul julli daan bind rek loolu ngay wax kon ñu ne déedéet buñ la jóoreelee lim bind da nga naan déedéet ñu ne déedéet Sëñ Tuubaa da doon tukki ñu wax la ñaata tukki ñaata dëkk la Sëñ Tuubaa dem ci saayir laa wax de saayir laa wax ba léegi ñaata dëkk la Sëñ Tuubaa tukki yoo xam dafaa dem nga ne kon kii daawul bind daawul jàng da daan tukki rek kon loolu war nañ nga xam ne bu wér ne ñàkk morom kooku dikkaat na beneen di ci desaat mooy ñu ne Sëñ Tuubaa daawul tukki daawul bind lim daan def mooy daf daan julli Sëñ Tuubaa julli rek la daan def ci àdduna ñu ne déedéet ñaata jàkka nga gis yoo xam ne tabax nañ fa ne Sëñ Tuubaa moo fi julli woon ba fii may waxee am na jàkka yoo xam ne tabaxaguñ ko ne Sëñ Tuubaa dafa julli woon kon da nga naan kon Sëñ Tuubaa kon bi mu fi nekkee julli rek la fi nekkee woon daawul bind daawul wax leen lu jàng lu julli kese ñu ne déedéet Sëñ Tuubaa daawul def yooyu yëpp lu mu daan def ñu ne éducation ci la daan def éducation mooy defar nit nga xool ñaata nit la Sëñ Tuubaa defar ay seex yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo leen defar yoo xam ne kenn xamul ñooñu ñaata lañ ñooñu Sëñ Tuubaa moo leen def noonu mu leen def kon dañ naan Sëñ Tuubaa dawul def yooyu yëpp ñu ne déedéet Sëñ Tuubaa danaan tomb ay tomb di wax nit ñi nga xam ne seenu jàng àgg na ci mënuñoo xam dara te mënuñoo ñàkk xam mu leen tombal ñooñu la Sëñ Tuubaa daan liggéeyee ñu ne déet daw def loolu te loolu lépp da koo booleeg suñ borom boole koog ay noon yoo xam ne yërëmuñ ko ba nag mu jaayanteeg boromam ci ne ko du ma wax doo ko dégg mukk daan si yëm sutu jaxate am na ndaw loo xam ne Daaru Xudoos la ma toppe suñ borom jox ko këyit ak ku xalima ne ko saa su Ahmadu ne na nga ko bind waaye nee na si yëm sutu ndaw loolee ne bindul dara ndax bi ma demee ba di ma ndikkee njaareem gi bindul dara ndax néewuma waaye dajaa teg nag ne ko waaye nag def nañ ma lu jar waaye sama ngor sama diggante ak sama borom mënu ma naan waaye am sutu mu ne ko Mbàkke mu ne ko lañ ma doon def ne seen jëmm yi rek taxoon ñu di ma ko def kon bu ma soñoon ngeen góorgóor kon loolu war nañ koo xam bu baax a baax bàyyi ko xel kon tey loolu ma wax loolu ci juróom-ñaar fukki at yi itam dañuy boole waale xasida yii li muy bari lu jàggi daan toog rek ne damaa bëgg a bind xasida naan café daal di féex rek ne damaa bëgg a bind xasida déedéet xasida gu nekk daa am heure bu mu ko war a bind loolu ñu bari xamuñu ko Sëñ Tuubaa daw toog nii rek daal di féex ne xaaral ma bind fi xasida déedéet dañ ko daan bëgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu naa ko bëgg jógal mu jóg mu ne ko sa borom nee na nga jël aaya sàngam ci baxru sàngam def ci nangami way balaa jant bee soo wala fii fukki minute nee na fukki minute yi bu ëppee fukki minute ak benn dañ lay diri ci dañuy yàq liggéey xasida gu naam xasida sàngam ci misaal Jaalibatul Maraaxib 50 minutes nga koy bind su ma dee 51 minutes déedéet
duñ folli de Jaalibatul Maraaxib de ak mboolem xasida gu ma son def dañ koy folliwaat mu nekkaat sero ñëwaat Daaru Xudoos jaayante waat dégg nga wax ji bu baax ba noppi mu jaayante ne aw làmmiñam foo ko fekk day tere alxuraan Sëñ Tuubaa bu gëmmee sax loolu ñuy wax li mel ne nelaw ci nit bu ko defee sax mu ngay jàng alxuraan moo tax mu naan naw mi ibaadatu rabbin laa sharika lahu wa qalbi yudabbiru ayan tuurisul hikama mu jaayante ne fu ma toll sama xalima ji sama làmmiñ wi day bind day jàng alxuraan te sama xalima du fendi foofu laa leen wax ñàkk morom bi foofu nee na buy bind mi ngi jàng alxuraan ji du taxaw xalima gi du taxaw ñu ne ko mbaadoo juum mu ne njuumte du ci am dafa wax ne yedd yi sama loxo taqutu ma ngay bind xasiida wal lisaanu sama làmmiñ jëtloo ma ngay jàng alxuraan ab section am na foofu te ñëw ba ma woowoon téléphone tepp di wax ak man bëgg a wax ak keneen da nga absenté foog nga ne kenn ki bàyyi ma àggale wax ak kii bu ma noppee wax ak yow waaye mënu boole ñaari nit waaye Sëñ Tuubaa xoolal xasida gi maam moo koy yenkeewal ci am xelam moo fent xasida gi wasixtu bi rabbil xarsi sil juudi wala fi moom moo ko bind moo koy yenkeewal ci xelam te bam naan wasixtu booba ma nga naan alif lam mim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina llaziina yu'minuuna bil xaybi maanaam aaya dara du ca màcc moo tax mu ne yeddi sama loxo taqutu ma ngay bind xasida wa lisaanu sama làmmiñ yëtloo ma ngay jàng alxuraan ñu ne ko mbaadoo juum mu ne walay sa yéen xooli jihaati yi xitlu xalit ma gi di juum làmmiñ wi di juum te yay matte ngay matt ya ko war a matte nga koy matt ya ko war a kebe nga koy kebe te danga ne moo tax képp ku di murit war a ngay jàngataat coono yi Sëñ Tuubaa yooyu ba mën a góorgóorlu benn bis wala benn saa wala benn waxtu boo xam ne Sëñ Tuubaa mas naa xalaat lu dul yàlla amul danaa jox lu yéeme ku ñuy wax Abdourahmane al-Xalabi yi da ko ne sa diggante sa borom dangay wax nu mu toll ci sa xalaat mu ne ko maay koo xam ne man Abdourahmane maay ko Abdourahmane mu ne ko la lay mu ne ko man Amadou maay koo xam ne lu ne toog ci sama xel lu dul yàlla maal seetloo Sëñ Tuubaa ne lu ne toog ci am xelam lu dul yàlla mu am ko fa saasa ne te xool am xel ni mu gaawee moo tax si seen bi dana wax ne am xel yi fa muy dem foo koy jëm koy dem jëm mën naa wut adduna ci ñaari minute wala ñaari seconde waaye am xel moom fa muy dem jëm du fa dem jëm ci am yoon dañ koy jaaral kon ñun ñëpp waroon nañu maase xam bu baax a baax a baax dayoo xasida yooyu nañu ci war a mën a jëriñoo li ci Sëñ Tuubaa wax ci ak njëriñ wax xam nga li ci bu dul lu maqtoola xataa wala mu muqtadal maqtoola maanaam Sëñ Tuubaa lépp ba Sëñ Tuubaa ci borom na ko maam daa jàpp nan jëf ko si borom nañ ko bu dul ko jëm ci liggéey moom boobu teg ñi nga xam ne dañu naan si loxo yaaram ñi nga xam ne ak ñepp naa ñam yaa ma lay ñaan Sëñ Tuubaa moom dañ ko may ba pare dañ ko may ba nopp doon ko ñaanal si borom la sopp mas nga dégg loolu may naa la lépp waaye ñaan ko ni nga koy ñaanee man la yàlla xos naa wa man la yi seet man mi yaqul hada xam lu man diya sona ma may dina la jël bu yàgg waaye ni ma koy ñaanee neex ci man moo tax léeg-léeg nga dégg ku naan Sëñ Tuubaa ñëpp a yem wala suuf yi yëpp a yem ma ne ko Sëñ Tuubaa ëpp na jël si Moussa Diop Sarr rek maa ngi jël si Ibrahima Fall moom mi nga xam ne dëkk ba yor ceeb yi di ñëw ca Yoro moom Sëñ Tuubaa mi ne dëkk ba maa yor ceeb yi te ñëw ca Yoro ne man dañoo tax a sànni ca Yoro xaw ma Yoro ak dëkk laa xam kon Sëñ Tuubaa mbiram dëgg ba tey xamuñu ko nit ñi mën a jëriñoo rek ñu xam nga xool xasida yii Sëñ Tuubaa bu neexoon muy dem yóbbaale waaye bàyyi ñu ko fa bàyyi dafa ay ndam yu set yu sell toog ay mën yu set yu sell wala xati karam naa ba kaan xaatan mën a dul foofu si jaay li ko tumaraat nuru ndaay xëy xasida yooyu nga xam ne ay
du jeex cafkal lañ bisu si dégg nga bees xasida boo xam ne boo dee jàng saa su ko jàngee dañu dem tey sëñ bi bind xasida loolu bokk na ci képp daal xasida loolu ko miin bu ñu ko daaj may tay mu mel tay woon loolu lu waral mooy dafa jóge la woon moo ko suñu baa dafa wax ne xasaayid yi min lawhi rabbi toolu xam ma nga ko doxale ne loolu moo fuus fa la ko doon bindee te di ko yengeewal muy ñëw waaye xasida bu fekkente ne mooy firi xoolub gaa yu baax yi kon bu ñu ko dee jàng mënuñu am sago xaajat xasaayid yi xuluubal xamala xaajat xasaayid yi xuluubal saalihiin lépp loo xam ne itam bu ñu koy jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàqtaay di ree loolu mat naa baasal tabassamal muxtaaru lil jinaas yëpp sum didaay yi jumlatan xaasa nabi kon xasida yi day bégloo yonent yi di bégloo boromam di bégloo mboolem gaa yu baax yëpp xasida yi da leen di bégloo lépp luy bégloo xasida yi nag loolu mat nay bàyyi xel lépp luy bégloo yonent yooyu di bégloo gaa yu baax yooyu loolu mat nay bàyyi xel kon war nañu def yitte bu wér a wér ci gën a jàngaat bu baax a baax dayoo xasida yi ak niñ koy jànge ak njàngeen wi ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a toftalee niñ ko war a waggare ndaw yi nga xam ne ñoo daw wuti ko itam ñu xam bu wér damay wax ne xam gu ànd maam bëgg gu ànd ko xam baaxut bëgg goo xam ne ànd ko xam baaxut ak bëgg day ànd ko xam léeg-léeg nga gis weñ mu nekk ci biirum soow ñu seppi ko sànni dee tax ko woon a jóg waaye bëgg gu ëpp ba noppi xir taxamul fu mu fay jaare moo tax ñu seppi ko sànni kon lépp luy dugg nañ ci amu xam bu wér doog caa dugg te ñun wàccoo nañu Sëñ Tuubaa ci wér Sëñ Tuubaa wàccoo naa ñun ci wét yëpp ndax lan nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen ànd ak man bu leen tiit bu leen jàq wutal naa leen ay mandarga ak i bagage yoo xam ne da ngeen ci mën a sukkandiku ba ngeen occupé wu ba seytaan du leen mën a dara daal di jënd daal ne wutal naa leen ay téere yoo xam ne téere yu kawe lu mel ne xalil xëy téere yu kawe yooyee bali see àgg la nga tey mën a xamee def naa ko ci ay bayit wàccee leen ko ba mu ñëw ci yéen fi ne ci misaal ma la mën a jox am na benn téere bu ñuy wax tasawudu sixaar nu mu tudd tasawudu sixaar lu muy firi téereb gone yi di la tudd mag ma ko fi bàyyi xam nga loolu lu muy firi xam nga lu tax sëñ bi tudd ko téereb gone yi Sëñ Tuubaa ñëpp ay gone lañ ci moom mooy mag mi moo tax mu tudd ko tasawudu sixaar waaye mën la koo xam ne da koo togg ba mu ñor mu ub ko kubéer gëm ko ubbee moom la tudd tasawudu sixaar waaye bu ubbee ki wér ga teg nee boo lambee mën a ga fekk fa lu mag mën a mos ndax wa kaw na xaasat nasmi qaidan ila sabilihi al aqwami kulla man talaa la wax lu mu ca teg wa kaw nuhu saadata sibyaani wa siibi wa subbaani wa niswaani li li xamal ñàkk moroom ak Sëñ Tuubaa foofu am na bunt bu ci nekk boo xam ne sa julli bu yàqoon ni mu la koy defarale ci facilement nga xam day yomb lool boo fa xëybee tasawudu sixaar ba bàyyi ko fa da nga jàng ba àgg xalil téere ba ñuy wax lawal ak saani nga xam ne mooy terminance ba mu doog la koo leeral foofa te bu la ko leeralee da la koy leeral ba bëgg a jóg mu ne la kaay nga ñëw mu ne la xawlaani am na ñaari wax loolu ma la wax léegi am na ñaari wax wala mu ne la tanbiix wala mu ne la taraddud wala mu ne la taawilaani bu dee Sëñ Tuubaa nag da la koy wax ba noppi ne la bilam diraay ci lu dul sikki sàkk wala mu ne la bilaa sakki demal ca baabun fii kay fayeti xadaay maa faata mu ngi ci tasawudu sixaar waaye ñu defar ko rakkaxatu min haa faqum ba noppi bu dee xalil boo ko jàngee jaamu ci yàlla bu neexee yàlla mu nangu bu ko neexut mu baax Sëñ Tuubaa nag moom dala caa garanti moom nee na la jàngal ma tasawudu sixaar ba mokkal ko xam la ca nekk maa la ameel buñ la dugalee ci bàmmeel ñiy laaj ci bàmmeel duñ la laaj Sëñ Tuubaa nee na tasawudu sixaar boo ko mokkalee ñiy laaj ci bàmmeel damay nëbb seen jëmm ji ba duñ ko gis anna man hafisahu laa yasalu fii xabrihi munkarun wa nakiir xali daajaa foor nga xool xasida yooyu Sëñ Tuubaa defal ñu ko ne amu leen awlay ba noppi ginnaaw bu ñu defalee xasida yooyu ba noppi nga xam ne dañ ci mën a jàng suñu diine tasawudu sixaar ak xasida la Jawharu Nafiis xasida la Masaalikul Jinaan xasida la tasawudu sibaan xasida la Munawwiru Sudur Mulayinu Sudur xasida la Jazbatu Sixaar xasida la
maxaale ko niiraan yooyu yëpp ay xasida la yoo xam ne da lay jàngal sa tawxiid jàngal la sa diine ba nga mën koo xam ba mën a tege ci siraatal mustaqim ci misaal bu fekkente ne da ngaa war a dem ci dëkk yor oto bi nga xam ne essence bi ci war a dem mooy Jaalibatul Maraaxib Nuuru Daarayni yooyu xasida ñooy sol essence xasida yooyu ñooy sol essence léegi nag sëfoor bi la war a wommat ba yóbbu la ca dëkk ba mooy maxaaliqu niiraan mooy masaalikul jinaan mooy jasbatu sixaar mooy tasawudu subaan mooy jawharu nafis boo dee ba àgg ca dëkk ba nag war a toog nag mën a jëfandikoo ba jëflanteeg borom dëkk ba nag su boobaa fekk na mbooleem lu suñu borom wax ci insaanul kaamil day mat ci yow sëkk ndax téere yu njëkk ya la mën a def ci yow war koo dindi ci yow def na ko ci yow dindi na ko ci yow téere yi nga xam ne itam mooy jës bu mu waay bu mu xaddimaat ak téere yooyu ñoom it def nañ ci yow leer goo xam ne doo yëgati dara suñ tubaa wàccoog ñoom foofu beneen bi gi des mooy mu wàccoog ñun faneen bu gaa yi dee naan sàngara mu fexe ba indil ñu sëriñ café bu gaa yi dee takk ay ceen mu wutal la moxtu bu gaa yi dee log boon mu wutal la tànnarma bu gaa yi déglu musique mu indil la ab jës bu tàng jër mu waaye bu sedd guy ñu daal di gis sa xel du nekk ci yooyu yëpp nga nekk ngay wax waxee àjjana nag gisoo wax yi ñuy waxee ñun murid yi noonu la waa àjjanay waxee ñun murid yi wax yi ñuy waxee boo demee àjjana teggin yooyu moo fa nekk mooy ku baax ki maa ngi siyaar ku baax ki maa ngi siyaar loolu Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ siyaar yi jëwriñ maa ngi siyaar Sëñ Tuubaa ko njëkk a wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi dina tëll Sëñ Tuubaa ne ko ñoo ngi siyaar yesuruka mu ne ko ana kooku mu ne ko min nii mooy Ahmadu Yonent bi ne ko Ahmadu yaay siyaar mu ne ko waaw fooy siyaaree ci saal bi wala ci néeg bi wala ci jàkka ji mu ne ko xay suma kunt foo nekk maa ngi siyaar foo mën a nekk rek maa ngi siyaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yore sab siyaar beewut tuuti daal di yàng loxo ya ne ko bismillah ana siyaar bi mu ne ko fuaad yi wa ruux yi bil busaaraat saati kooku ab siyaaram màgg na kawe na bu rab bi nag Yonent bi jël siyaar bay waaxu yi dem mu topp ci ginnaawam naa ko loo dëxër niyaat yi ci la bokk wa ilmi wa xidmati ci la bokk wa ruuxi wa jismaani ci la bokk wa kulli bila sukkili ci la bokk baag sax naa ko yu bajjilu kulli kullakal yawma mahqadin wa insha rabbi la ura dahri sawati Sëñ Tuubaa moo bëgg Yonent bi na yàlla bëgg ku ni bëgg Yonent bi Sëñ Tuubaa rekk ni bëgg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na yàlla bëgg ko ni jaamoo Sëñ Tuubaa rekk bëgg moo ni jaamoo noonu kon yaakaar naa li ñu joxoon ci ay minutes mat na waaw kon foofu la ñu daaneel suñu kàddu waaye ñu xam ne suñ bëggee mucc nañ jàpp ci xasida yi di ko jàng te yàlla tax bañ koo jàng ngir puukare bañ koo jàng ngir dara waaye ñu jàng ko te jëmmi Sëñ Tuubaa rekk tax am ca lañ ca bëgg am na yoo ci wut yoo xam ne boo ko jàngee te yàlla tax danga ko ci am te doo ko ci wut jàngkatu xasida bu ngeen dégg ñu ne daa mën naa jàng loolu waaye daa xaw a diis jàngut day way maa ngi daaneel lii ab doll la kuréel bi fi toog léegi dañ koy jàng ci suuf lañ ko teg tiim ko dañ koo teg ci suuf tiim ko te fu nekk moo leen yëkkati ki nga xam ne moo leen yëkkati nag war ngaa bàyyi xel bu baax yëkkati gi mu la yëkkati bu noppi nekk ci suuf jàngkatu xasida rëy waru ko jàngkatu xasida iñaan waru ko jàngkatu xasida dafa war a sell xolam yaatu muy belli ak kanamam boo ko xoolee di seen bayitu xasida yi ci kanam gi muy belli du mer du am problème du am stress loolu jàngkatu xasida di mel jàngkatu xasida dafa war a set wecci bëgg lu baax bañ lu bon seexlu lu bon loolu li ma ci mën a jàngat mooy kuréel yi xasida yi ak jàngkatu xasida yëpp nañ ci maase bàyyi xel ne jàng ak way bokkul mën a jàng ak mën a way bokkul am njàng day tiju tege ca kaw du yéeg du wàcc ku la dàq sëñ Masamba moo la dàq jàng ku la gën a maîtriser sëñ Masamba moo la dàq jàng kon yi ñu dugal ci xasida yëpp ñu génne ko ci bañ a tuumaal suñu bopp ci xasida
am na kuréel ci njëriñ boo xam ne sëñ bi da leen inna laa xamaana dañ ma jàngal en bopp kuréel bi jóg di jàngi am ku nekk ca biir kuréel ba daal di muuñ reetaan ngir bég daal ngir ginnaaw sëñ bi leen di jàngaloo mu bég muuñ googu mu muuñ sëñ bi ne nañ ko far bàyyi seytaane dugg na ci sëñ bi ne nañ ko far bàyyi seytaane dugg na ci ndax kooku muuñ ana mook tey suñ kuréel xasida yi am na koo xam ne bu jiitewul kuréel bi du jàng bu doojut du jàng am na koo xam ne bu ñu ko jëlee ci kuréel bu ndaw bi yóbbu ko ci kuréel bu mag ba bu ñu ko jëlee ci kuréel bu mag bi ne ko kuréel bu ndaw bi nga gën a déggool mu ne gars yi dañ maa xeeb maa fi jiitu diw lu tax mu may daaj maa ko war a daaj maa war a dendeeg diw yow jàngatoo ngir Sëñ Tuubaa jàngatoo ngir xasida yi loolu dañ ko war a xam bu baax te bàyyi ko xel te tuuma yi ñuy teg nag nañ ko bàyyi jàngati xasida yi dañuy wax duñ joxe addiya ñoo fi dàq joxe addiya jàngati xasida yi nee nañ amuñu sëriñ ana ko nekk fii di jàng xasida te amul sëriñ ne yëkkati loxoom wan ma ko amul ba barki démb dégg naa ko ñuy wax naan koy wax naan am na ci ñoo xam ne sax xasida gu turu yonent bi nekk dañ koy xoos dégg loolu dëggal jooju tuuma nee na am na jàngkati xasida yoo xam ne bu ñuy jàng ba si turu yonent bi dañ koy xoos ngir bëgguñoo wax yonent bëgguñu xasida gu yonent bi nekk kon jànguñu xasida gu yonent bi nekk amut tuuma yooyu nañ ko bàyyi tey yu mel noonu bu amatee ka ko wax nañ jàpp ci loxo ba indi ñu wan ñu ko ne kii moo def loolu ba xam ñi naan ay dañoo jébbalu ci jumaa jeeg dañoo jébbalu barab sàngam yooyu yëpp gisul doo dox ba gis ko da nga koy wax rek waaye nañ bàyyi tuumaal yooyu ñuy tuumaal ci xasida yi nañ ko bàyyi jànkatu xasida am na sëriñ jànkatu xasida nag am na nag yoo xam ne ak soxor képp la mooy yëkkati gën a yëkkati xasida yi di yëkkati ñëpp di la màggale ngi xasida yi loolu rek la ñu bañ a gis te xasida moom foo ko màggale teg ko fa ko war teg màggal la kon nañu daggiwaat suñu pas-pas bi nag mooy lan benn minute rek laay ñaan àggale pas-pas bi fi may daaneele sama kàddu mooy baraan na lu nit di bëgg lool amu ko ci murit gi dara ko waral mooy ñàkk pas-pas foofu lay daaneel ñàkk pas-pas bari na murit bu war a weesu fi mu nekk bu yàgg waaye ñàkk pas-pas moo waral jógagul fi mu taxaw te Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ne ana koy root feesalagoo tàmbali tuur ndax da nga yóbbu ndox mooy da nga jàng xasida gént gis ko sol lu weex nga ne sëñ bi laa gént bi mu ne ma lii mu ne ma laa mu ne ma lële dootuma demati fenn dootuma siyaare kenn duma dem na te yow jógagoo fi nga taxaw kaalaw ñëpp a kaalaw fi ne ñëpp ay sëriñ lañ am na ñoo xam ne boo leen nuyoo boo leen si jootalu sax ñu mer te jógagun fi ñu taxaw leen rek moo ñu ci mën a dimbali nag mooy li ma lay waajee wax ci Cheikh Ibrahima Fall ca pas-pas ba Cheikh Ibrahima sëñ bi da ko yónni mattum jalambaan mu dem di wuti matt ma dugg ca xurwa taxan saa yoo ba mu fees mu talal ak caxat xam nga caxat laaj ca matt ma takk ba mu dëgër mu yëkkati say wa diis matt maa tooy say wa diis bu doon nite xanaa da koy wàññi bu doon yëfi nit lay def da koy wàññi xanaa ba attan ko waaye daa wax ak say wi moom Cheikh Ibrahima daa wax ak say wi dane waaw moom dina am mbokk daa am mbokk te nee na du dem di fi bàyyi mbokkam daa koy tuddi imaan daan day imaan say yi ma taxam mu lànk ne du dem day imaan nee na du dem mukk di fi bàyyi lislaam duggaat ci xurwa taxanaat lu ñu toll tegaat ci kawam takkaat yëkkati mu lànk mu ne xeexee waaw nit ak mbokkam imaan ak lislaam nee nañ duñ dem mukk di fi bàyyi lixsaan duggaat ci xur wi taxanaat lu ñu toll tegaat am na fa Sëñ Tuubaa bi di ne alquran wal xadiisu wal imaanu wal islaamu wal ihsaanu wa manaafiu dunya wal axirati lii Sëñ Tuubaa nee na maa moom lislaam moom lixsaan moom ihsaan moom alquran moom hadiis kon Cheikh Ibra kon xamoon na ne Sëñ Tuubaa leen moom bi mu tuddee imaan say wi tudd imaan lixsaan wareen say wi ci des wareen say wi mu tudd ko lixsaan daal di joxañ say wa nag joxañ leen ni leen hey ki ma moom te moom leen
saywa mu ne ko xob mu ne xob mu teg ko ci bopp bi yët ko Sëñ Tuubaa bés seet baa ko waral kon loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax. ñetti ndomba yi laa bëggoon ñu takk ko ñetti ndomba yi nañ ko takk fu waay jëm yóbbaale ko soo ko defee buntu dana am mooy lan pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall njàmbaaru Cheikh Abdou Lahad yërmaane Sëñ Saliou ñetti ndombaa ngi ni buñ ko jëlee teg ko suñ kanam yaakaar naa yu bare bari dootuñu ci am soxla danañu àgg fañ dem tëduñ yokkat yàlla nañ Sëñ Tuubaa boole dimbali defal ñu tawfiix te it ñu gën a jàpp ci Sëñ Tuubaa lépp lu leen waaye woon lu dul Sëñ Tuubaa boo ci duggee fekk ci dara Sëñ Tuubaa rek a fi nekk loolu lañ ko xam bu baax a baax a baax ñi fiy nettali Sëñ Tuubaa dañoo duggagul ci bàmmeel waaye ku dugg ci bàmmeel doo nettali Sëñ Tuubaa loolu lañ ko xam bu wér te jàpp ko te bàyyi ko xel ñun Sëñ Tuubaa jaxanama sax ba fa nekkoon ñu fekk ko fa loolu la ñu xamul sawara wii ñu yor dañu ci xëbal naan sawara di ñu xëbal ci sawara naan murid yi bu ngeen yeexee bu faatu sawara nangam ak nangam ñun suñu yoon daa nekkul ci sawara ak àjjana Sëñ Tuubaa ñu ñor buñ demal yebal xiyaamet buñ fu ana sëñ bi àjjana joo xam ne amul Sëñ Tuubaa loo koy doyee àjjana ju amul Sëñ Tuubaa murid yi buñ demee àjjana ana ko fu ku baax ki nekk rek ngay dégg ana fu ku baax fu mu féete ndax bu dee lekk ak naan moom màggalu Tuubaa yoru màggalu Tuubaa doy nañu sëkk kon ñun suñu àjjana mooy Sëñ Tuubaa suñu àllaaxira mooy Sëñ Tuubaa suñu dund suñu dee mooy Sëñ Tuubaa yàlla nañu Sëñ Tuubaa boo dimbi defal ñu tawfiix defal ñu taysiir jàpp na suñu mbir saa yoo baat barkab Cheikh Abdou Lahad wassalaamu aleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf Serigne Amsatou Diakhaté waxtaan wi de wax dëgg tegtale na lool kawe na jot lool jërëjëf Diakhaté sëñ Amsatou may leen ko mu ñëw waaw nangu leen ñaan sëñ Abdul Xadim def ñaan bismillah bu ko defee ñu xam ne leeru Serigne Mouhamadul Muntaqa mu ngi fi Serigne Mamor Mbacké ànd ak alhaaji Serigne Assane Sung jawriñ Serigne Saliou représentant Serigne Muntaqa Touba Refane moom la àndal sëñ Abdul Xadim ibnu Serigne Amsatou Mbacké moom sëñ Souhaïbou ibnu Xadim Rasoul moo doon ñaan noonu di yiwee ko moom it ñoo ngi koy ndokkeel bu baax di ko yónnee di ko yóbbante ab nuyoo ci waajuram ma sëñ Amsatou wax dëgg jataay bi yegg na lool sëñ Abdul Xadim ca suba ba léegi mu ngi fi jërëjëf Mbacké jërëjëf Mbacké bu ko defee ñu dal rek ndax dañoo bëgg a jox Serigne Mamor ibnu Serigne Muntaqa ibnu Serigne Mouhamadul Basir ibnu Xadim Rasoul ñu ñaanal Serigne Muntaqa mu yàgg fi lool te wér di ñaanal bu baax Serigne Amdil Moustapha Fall ibnu Serigne Modou Mbenda xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye xel dal na waaye xol set na ci bés bii yal na yàgg ci barkeb Serigne bi di ñaanal mboolem kilifaay Touba Refane yëpp yi ñoo ne bés bii mboolem wala yi yëpp fu ne nit jóge na fa ñëw ci bés bii wax dëgg yàlla muy lu kawe